xam sa cosaan fonk sa cosaan ah waaw fonk sa cosaan ayca bébé Ama bu Yarax ayca kooku mooy Ama bu Yarax naaru maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaye ñu ngi lay fay bu baax a baax. naaru waa Pikine ak Saint-Louis. ñoo ngi fi ñu ngi si jàmm alhamdulilah. baal auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di leen siyaar bu baax a baax di leen bëggee di leen kontaane asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lamine ginnaaw bu ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di nuyu ñu fi nekk ñëpp di sant sama yaay di sant suñu papa di sant Yaraax bi ma jógee waa Bawol ñëpp maa ngi leen di bëggee leen ziar di ziar sama Naaru Sogas. lan moo la dugal ci Naaru Sogas. lamb la rek. lamb la rek. adversaire bu fi nekk la rek mu jël ko rek waaw. defet moo tax wala dafa nga bëgg a fekk seen moom. non loolu dara def rek lamb ñoo ànd. kay moom mooy géej am na ndox. Naaru kii de freiné woon ay moromam wala ñu ko magoon tuuti waaye bi ñu toll fii fi mu toll nii freiné woon nga leen la freiné woon ñooñu est-ce que mu ngi ci Naaru ba léegi. yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba léegi maa ngi ñaanal suma frère ya ku mel ni Bébé Balla Dame si xam nga Giro maa ngi koy ñaanal moom it. sa nuróowaale. waaw gis nga noonu la demee yàlla na yàlla defal jàmm may leen ndam barki yonent bi mooy li may wax rek suwaay takk màgget yomb na waaye suba la ngénte lee jafe waaw. dégg nga lim la wax. waaw Lamine di préféré wala di nuyu wala sama boy mi àndal si mel ni Gora Omar xam nga ak Aba maa ngi di bëgg baax leen ziar waaw Naaru moom da koy wax moom suñu grand la. li mu wax est-ce que dégg nga ko. dañ koy jox cër bi rek suñu grand la dañ koy jàppe comme yeneen lamb bi rek. non ndax dégg nga li mu wax laa wax. takk màgget yomb na waaye. xëy ngénte ko moo jafe. Naaru daa am ci lu ma jugee ziar may dégg barke Serigne Touba daa am ci lu ma jugee te xale laa ndaw laa te àdduna ñoo ma yaakaar Yaraax yaakaar ma Bawol yaakaar ma li ko dalee Nduuf Ndeng leer Njéen Mbewaan Jokkul 37 village Njéen Siray xam nga ñëw Yaraax gépp naaru man duñu ma ñooñu de nga ñëw di xongal ay bët di napp de duñu après waa Yaraax yëpp Yaraax la ñuy des yow yaay ñëw fii nii man ak yow ñoo des fii si diw bi naaru musuma bëre même li nga xam ko waaw waxal bu pare musuma bëre 2000 barke salaatul faatiha musuma ko bëre naaru sama combat du yàgg boo demee ba nga wàll ko sa nga jóg say course yi la yor ñu ne Ama nee na combat bi du yàgg ngeen ko dégg incha allah li may gën a neex nag loolu ci lay bokk xam nga mooy lan ngeen nga dimbali ma rek ngir yàlla ak yonent bi bëre bi gaaw fu ma nekk rek fekk ma fa déggal waxu laa la wax fu ma nekk fekk ma fa fu ma tawee rek def naaru le 25 nga xam ne xale ngay bëreel lamb xale koy def lamb xale moo koy def te man xale laa waaw man de màggat laa waaye du ma ni benn xale bàyyi naa la ak yàlla te xale yi fi jot a jaar xam nañ nu mu demee. ñooñu du ñu mënta du ma ñoom. ñooñu du ñu mënta du ma ñoom. man li may metti ci affaire yi xam nga mooy lan. da ngay ñëw ba ci làmb ji man xale laa man lii boo ñëwee dama lay def lii dama lay def laa après bu ñëwee ci biir géew bi après xam nga la ñuy mujje après yow yaay jéem a def sax ay effort ba daanu xam nga li ma lay sax mais booy. moo la bu jógee ba après nga taxaw fi nga taxaw di kërën kërën bugguma loolu. ñooñu du ñu mënta du ma ñoom. te li nga yaakaar sax moo dul nekk yow foo nekk man maa la fay fekk doo ma fekk. nañ daje. yow doo ma fekk fenn foo nekk man maa la fay fekk. dinaa la daan ba ñibbi trop xam. ama ngay waxal de. dinaa la daan ba ñibbi trop comprendre. ah waaw c'est que yow dama laa xam te xamuloo ma xam nga lan moo tax ma xam la
daaw ma la woon suivre de mais bi suñu combat taxawee man ak yow chaque jour ma seetaan sama lu ma musul dal ci làmb moo ma dal ci yow ma seetaan la dama lay seetaan di seetaan say mbapat ak say tout say lépp. man damaa naqaree lijjanti de. jàmbaar nga mais man damaa bëgg jàmbaar est-ce que yaa ngi may seetlu bu baax a baax a baax a baax saa yu boo ko jëlee ñun ma mais naaru booy bi mu jël nag. naaru ñooñu duñu mënta duma ñoom. wax naa la ko sax dinaa la daan maa duma. ak daan. mënoo maa duma te doo ma daan. dinaa la doo bëre doo dóor doo daan. nga gëm ko. naaru man faalewu ma la lijjantiwu ma la man du ma ñooñu. la ma newoon maa ngi ci ba léegi ba arbitre sifflé damay tàkk sa kaw te bu ma tàkkee sa kaw mooy loolu ma la fekkee baax yow. kon woo waa Yarax. yooyu sapeur yi di yor lu mu tudd mu ngi ne moom laa yor man boo tàkkee après ngay doo ko. da ngay fay lakk. noonu la tamit. alors wooteel wala ma bàyyi ko mu woote. xombal meeru xombal xam nga ma koy booy sas naa ko ñaari bloc combat yi passé jënd jàpp nu ko gars yi di jàppee moom nga si war a jàppee mooy yoon promoteur laa rek du ma jëm ci biir mooy lan baax na xam nga di nuyu ñëpp nag di nuyu waa Yaraax ku ci mel ni wës jàmbaar caadu Yaraax wës combat bi da ngaa war a jënd benn bloc Moussa Ndoye bëri nga ba daan ñoo jënd benn bloc caat ñoo lañ jàpp si combat bi dama war a jënd 20 bloc Serigne Ndiour moom mention spéciale te mu dugal te xam naa lu mu bon dina jënd 3 bloc suñ père Dieng yow war a ñëw xoolal feesal stade bi xam nga taaray stade bi xam ne suñu bokk bool la xam nga xëy na man ak moom miinantewuñu barke Alxuraan